man dama dépassé fu may meree parce que man si ay affaires yu ñàkk fayda kenn dootul ma si dégg man 23 ans laa def dans la profession du ay affaires yu ñàkk fayda nag moom lañ may jëlee ci ay plateau xam nga boobu ba léegi maa ngi ne part jàpp sama ñàmbur naru ma ci woon wax sax parce que yaa ma ko laaj du affaire yu ñàkk fayda moom lañ may jëlee ci ay plateau naan man parce que wax nga ci kii diw moom mi nga xam ne nee nañu moom moo ma jëlee ci plateau Bouba Ndour chaque vendredi il est sur Jakaarlo en tant que directeur des programmes du groupe Futurs Médias il engage tout un groupe waaw moom ñu wane son appartenance à Pastef à son soutien à Sonko moom ñëpp la engagé moom fotewul foofu pourquoi moi je donne mon opinion sur un autre média on me sanctionne pourquoi mais loolu jaaxal nañu. yabaate la loolu. tax ma laaj la. yabaate la parce que même ñi la tàmm di suivre sur TFM bëggoon nañu xam quand même xam lan mooy problème bi. parce que mais problème bi mi ngi noonu. yàgg nga groupe Futurs voilà Médias. c'est vrai que yaa ngi continuer sa activité toujours voilà RFM. voilà mais quand même à la télé amoon nga ci quand même ay soppe yi nga xamante ne bu ñu dem seetaan Soir d'Info yow yaay tax donc tey jii tamit yoon la bu ñu la dalalee fii ñu laaj la ce qui se passe réellement. loolu moom loolu la voilà ce qui s'est passé. du ñàkk fayda loolu moo tax ñu jëlee ma ci Soir d'Info xëy na y a quelque chose derrière que moi je ne maîtrise pas je ne sais pas man loolu xaw ma ko gis nga nit da ngay am courage nit ki su la déranger dis-le lui surtout en tant que responsable. mais loo leen war a mën a déranger. je sais pas moi je sais pas on a fait appel à moi dans une émission Déclic ne ma Youssou nee na chaque mardi na nga ñëw ma ñëw chaque mardi toog ma fa un mois sax ñu defaat seen superfuge ah yónniwaat nit. xaw ma kan la mu ne ma voilà dañuy changer maintenant les ñi nga xam ne les chroniqueurs ma ne ko les chroniqueurs yenn chroniqueurs ngay changer mu ne ma yow ma ne ko ah bon ok j'ai envoyé aussi un message ak ñi nga xamante ne man toujours j'envoie un message parce que bëgguma ëllëg ñu ne moom bëggul liggéey da nga koy teg fenn après doo ko gis je n'aime pas ça moo tax toujours rek j'envoie un message pour leur dire que lii lañ ma wax tu comprends Déclic même chose Yeewu Leen même chose Soir d'Info même chose à la rajo même chose basta. à la rajo yan problème nga. basta aw ma fa benn problème mais da nga ma daan dégg ci journal bi ñu jëlee woon ma fa ci journal bi defatuma journal su ma ñëwee ñu may delloo 100 ans en arrière di ma jox ay brève ma boole li ma neex ak li ma naqari waxuma ko kenn ma toog ba ñu ne woo ma ne ma Soir d'Info ak Déclic man leen mënuma boole ñaar yi di xëy rajo di ñëw fële parce que man je ne demande jamais rien dañ may woo ne ma kaay def lii ma ñëw def ko parce que je suis payé pour ça dégg nga suñ la defee loolu nga ne ko bind leen signé ngeen yónnee ko rajo ba parce que mënumaa xëy fële gontu fee sama santé sax mayuma loolu kon loo accepté bind yónnee El Hadj Assane le directeur de la rajo loolu moom yóbbuwoon ca télé ba may def Déclic di def Soir d'Info ah su ma xëyee suba njóogu woo ma ndax léegi dañoo toll foo xamante ni quand même présentiel c'est même pas important dañ lay woore nga def dossier wala nga def leneen ak leneen ñu jékki saay arrêté loolu pour problème dégg nga mu des fa benn émission remue-ménage boobu moo fa des ma dem di ko defi pour man sax dañ koy jël ah où est le problème je m'attends même à ça où est le problème y a aucun problème. D'accord. J'ai fait 23 ans dans la profession kenn jéppiwuma ci c'est ça moo am importance pour moi. lu ñu bëgg a def nañ ko def. léegi fan nga ci toll nii yaa ngi toog rek di leen déglu. dégluwuma kenn ma toog di leen déglu pour lan. ah kon ma am jot man dama am jot chaque jour j'ai quelque chose à faire liggéey nag moo ma tax a ñëw groupe Futurs Médias suñ ma joxee liggéey ma def suñ ma joxul liggéey du ma ko def damay dem dina saraku naa leen joxul ma liggéey du ma ko defal kenn quand même respect yow tam da nga koy utal sa bopp. ñoom xam nañu sax man ñàkk ma fayda du ma daw si ginnaaw kenn naan ko jox ma liggéey du ma ko def voilà. d'accord ñàkk fayda yooyu ñu lay wooyee téléphone di yónni ay nit fii lañ ma woo dig pour un chapeau qu'ils m'ont fait lire ñu woo ma fi dig 5 heures de temps di ma entendre. pourtant woo naa leen ñoom ñëpp. Malick Gakou la woon foog naa wala yow Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang. ok pourtant buñ ma woowee dig woo naa leen mais kenn ñëw fa man kese maa fa nekk ba 5 heures de temps génn dem. kenn ñëw